premier point bi nag day nekk andi ay leeral ci conférence de presse bi nga xam ne Thierno Alassane Sall def na ko dëmb gaa dina métti sa nga andi leeral ci ab discours bi nga xam ne gis nga ne c'est pas du tout structuré parce que nga xam soo koy déglu il passe du coq à l'âne ñëpp xam nañ que la vacuité de son discours ne souffre d'aucune contestation tey bokk taskatu xibaar yi fi nekk yëpp su ma leen ne lan ngeen retenir ci conférence de presse bu dëmb dina difficile pour ngeen wax ko mais dinañ souffrir donc essayer quand même un temps soit peu jukki ci quelques points rek andi ci ay leeral loolu mooy nekk le premier point. Le deuxième point c'est que ñuy suivre sama page Facebook wala Twitter temps yi gis nañ ne am na yenn écrit yu ma defoon ci loolu maa ko doon woo pour ñu débattre ci ay sujets notamment of spontané Mina bëggoon naa maak moom ñu waxtaan ci bokkoon na aussi ci dossier Azer bi bëggoon naa aussi ñu waxtaan ci donc dinaa xuus ci dossier yi noonu andi ci juste quelques points. Alors ci leeral xam nga day baax souvent ñuy rappeler aux Sénégalais que Thierno Alassane Sall n'est pas sorti de la cuisse de Jupiter. Il était avec le régime de Macky Sall en 2012, en 2013, en 2014, en 2015, en 2016 ba 2017. Il faut même rappeler qu'il a été coordonnateur des cadres de l'APR. Su Macky Sall defuloon waxeet donc rester sur un mandat moom dina des ak moom pendant un mandat donc quinquennat l'équivalent de mandat bi nga xam ne moom la ñu jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc moom su génnee naan day naan régime bu fi nekk ci un an yi jàpp na defuñ ci dara gisul projet day baax ñu leeral ko ñoom buñ fi nekkee ci même seen 4 premières années yi lu ñu def par rapport à ñun en un an ce qu'on a fait. Parce que je vais pas comparer seen première année ak suñu boss parce que y a pas matière à débattre là-dessus. xam nañ bu baax ñun lu ñu def en un an ñoom ils l'ont pas fait en 3 ans. C'est ça la réalité et ça c'est factuel. Alors ce qui s'est passé nañ dem juste ci ñoom situation bu ñu jëlee Sénégal instant boobu noonu ñoom bu ñuy gagné élection yi en 2012 on était en taux d'endettement de 3076 milliards de francs CFA l'équivalent soit 34% du PIB suñu déficit mu ngi woon ci 6%. ñun bu ñuy egsi vous l'avez tous vu 99,67% en termes d'endettement par rapport au PIB plus de 18 milliards de francs CFA de taux d'endettement. ci misaal ñoom bu ñuy ñëw sénégalais bu nekk suñu jàppee yow lu nga yoral nit ñi ci bor on était autour de 219 000 francs CFA. ñoom buñ fiy bàyyi sénégalais bu nekk war na fay 1,31 million francs CFA donc bokkut. En dépit de situation catastrophique bi nga xam ne bàyyi nañ ko dëkk bi ñun bu ñu egsee est-ce que kenn si yéen dëgg na ne am na salaire yu ñu fayut amut. ñoom il a fallu ñu dem adossé wu ci France instant boobu noonu pour mën a fay ay salaire ñun ba léegi dëgg ngeen ñu ne dem nañ France dem ñaanaatu wala Allemagne wala Chine wala États-Unis kenn dégguñu fenn fu ñu dem ñaanaatu te ba léegi ñu ngi continuer di fay ay salaire yemuñ ci loolu noonu amul benn secteur bu ngay laal tey te gisoo ne nit ñi ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo secteur yëpp nag laa wax. Et en dépit de tout ça nga gis aussi ceeb wàññi nañ ko suukar wàññi nañ ko mburu wàññi nañ ko farine wàññi nañ ko tout ça ci at bii nii la nekkee en dépit de la situation catastrophique bu am Sénégal. ki nga xam ne nag nekkoon nag ak ñoom pendant 5 ans voire 6 ans moom moo ñëw naan tey il se permet di naan en un an ñun defuñu fi dara donc c'était pour leeral juste côté boobu noonu par rapport à ce point-là. Le deuxième point c'est quoi et balaa may ñëw c'est le deuxième point il faut rappeler que ñun en un an quand même en 6 mois c'est-à-dire en moins d'1 an on a présenté aux Sénégalais notre référentiel de politique publique donc muy vision 2050 présenté le plan quinquennal ak un master plan stratégique ñoom il leur a fallu 2011
2012 2013 2014 pour ñu dem wuti ab cabinet à l'étranger pour mën a présenter au Sénégalais plutôt le PSE te ñëpp xam nañ PSE bi nu mu demee woon te duñ ko présenter aussi ñun bu ñu nekkee ci espace politique ba léegi à chaque fois suñuy débattre un débat de fond la ñuy def un débat d'idées naan PSE bi mën nañ ci jukki tel ou tel point d'accorduñ ci mais est-ce que gis ngeen boobu léegi kenn ci ñoom jukki ay point ci vision 2050 wala le plan quinquennal naan lii d'accord ma ci wala lii jàpp naa ne nii moo gën amut démb aussi maa ngi koy dégg mu naan le coût du carburant dafa waroon wàññeeku parce que moom son argumentaire ci ñaari point la ko lal ay facteurs exogènes notamment baril pétrole bi jàpp na ne wàññeeku na au niveau mondial ak ay facteurs endogènes jàpp na ne ñun ñu ngi commencé di produire pétrole donc coût carburant bi war na wàññeeku man nag ci facteur endogène yi rek laa yem le frère Ngagne Demba Touré dina ñëw ci facteur exogène yi expliquer ce qu'il en est alors lu leen Thierno Alassane Sall fàtte wax mooy le contrat bu Sénégal signé ak Woodside donc pour exploiter Sangomar ñoom ñoo ko signé te buñ koy signé amul benn pàcc bi nga xam ne nee nañ ci Sénégal mën na am ay tarifs préférentiels ci misaal Sénégal lu muy jëndee pétrole su naree jënd pétrole ci Woodside ce sera au même titre que la France ce sera au même titre que les États-Unis ce sera au même titre que l'Allemagne la Chine qu'importe donc disons n'importe quel pays ñun ak ñoom ñooy yem ni ñu jëndee pétrole foofu noonu moom il le sait très bien et pire encore ñun suñuy jënd foofu noonu sax ce sera en devise étrangère donc yow soo bëggee jàkkaarloog Sénégalais yi di leen naan puisque ñu ngi produire pétrole léegi dañoo war a carburant bi dafa war a wàcc te yow sa jëmmi bopp xam nga ne yéen a signé contrat yooyu noonu ñaar moo ci mën a am soit nga ñàkk a xam soit nga nekk de mauvaise foi l'un dans l'autre ñàkk a xam ba musiba la parce que mënuñu la jox ministère de l'énergie pendant 2 ans nga ne yow xamoo lan moo nekk ci contrat yi xam ba pare nekk de mauvaise foi moom la dinaa bàyyi Sénégalais yi ñu apprécier en plus day baax souvent ñuy expliquer ce qui se passe yow mënoon nekk ou nekkoon ministre de l'énergie ba pare jàpp ne structuration prix carburant yi ou produits pétroliers yi y a qu'un seul facteur qui rentre en jeu c'est le barilu pétrole bi on sait que ci structure prix il y a d'autres éléments qui rentrent en compte moom il le sait très bien moo tax ñun yemuñu ci à chaque fois suñuy andi ay précisions wala ñun ñuy andi ay réponses dañuy expliquer exactement ce qu'il en est mais aussi jox leen ñun fan la ñu jëm ak lan la ñu tënk ci suñu projet parce que tey suñu waxee énergie yow ou même au-delà de l'énergie sur n'importe quelle situation ñun du ñu nekk dans la logique bu ñu nekkoon ñoom une logique de taf yëngal ñun ci lépp lu ñuy dem on essaie d'être structuré muy benn mais aussi changer la chose structurellement te du ñoom nag ñoom ñooy tax ñun ñu changer suñu logique c'est-à-dire être dans une logique d'urgence bu ñu tàmm di nekk ñun on va rester dans une logique où tout est planifié réfléchi xam fan la ñu jëm ak fan la ñu bëgg a jëmale Sénégalais yi ba tax na tey soo jëlee secteur bu mu doon wax léegi par rapport au carburant ñun suñu vision là-dessus c'est clair te ci lañ nekk di liggéey soo xoolee les mesures conjoncturelles lu ñu jël kese au niveau de la SAR xam ngeen SAR avant su doon importer le fuel tonne bu nekk da ci doon fay benn prime fixe de $52 parce que amuloon appel d'offre léegi bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye excès dañoo ne léegi day am appel d'offre suñuy importer loolu noonu permettre nañ prime fixe boobu doon di jar $52 ça coûte entre $20 et $30 aujourd'hui ça c'est factuel yemuñ ci la capacité de raffinage de la SAR tey c'est entre 1,5 million de tonnes annuellement 1,5 million de tonnes et ñun on sait que notre besoin c'est autour de 3 millions de tonnes moo tax SAR le projet SAR 2.0 c'est pour yóbbu cette capacité de raffinage là jusqu'à 5,5 millions de tonnes pour l'horizon 2028 xam nga loolu noonu c'est clair leer na lii mooy suñu position parce que dafa am lenn li nga xam ne il faut ñu ciy revenir suñu wax par exemple énergie xam nga France par exemple su ma jëlee exemple pays bu mel ni France
ñoom seen taux d'indépendance énergétique dafa demoon ba wàcc à 55%. Tout de suite ñu def commission d'enquête parlementaire en mars 2023 où ils ont appelé anciens ministres de l'énergie yëpp ak même parfois ay présidents pour laajte leen yan politique ngeen mënee bu tax suñu politique ou suñu taux d'indépendance énergétique wàcc. ci misaal suñu wax taux d'indépendance énergétique mooy nga jël rapport entre énergie primaire yi nga xam ne ñun dañ koy produire ci suñu dëkk par rapport aux énergies primaires yi nga xam ne dañ koy consommer. suñu waxee énergie primaire nag ñaari type d'énergie primaire moo am les énergies de stock mooy charbon par exemple, le gaz, le pétrole, l'uranium, etc. Les énergies qui ne sont pas renouvelables à l'échelle humaine. Si nous avons énergie de flux, par exemple énergie solaire, énergie hydraulique, ou énergie éolienne par exemple. Ce sont les énergies renouvelables. Donc à chaque fois, si vous voulez savoir ce taux d'indépendance énergétique, vous avez le rapport entre l'énergie primaire que vous avez produite chez ce par rapport à l'énergie ou aux énergies primaires que nous consommons. Et ce qui est solo mooy tey suñu la ne am nga souveraineté côté énergétique ça veut dire que yow sa économie am na benn résilience de sorte que ay choc exogène su amee muy ci baril bi wala leneen ak leneen yow sa économie mën na koo attan c'est-à-dire du am répercussion bu bëri yow ci sa économie wala sa structure économique ñun foofu la ñu jëm ak yéen. loolu noonu c'était juste un point par rapport à moom lu mu wax dëmb ci carburant bi ak leneen par rapport au bilan mais nag xam naa ne lu ëppal nit ñi solo tey mooy suñu débat man ak moom parce que yow ñu ne dénk na la ministère ci ministère boobu noonu saa yu ñu la laajee lan mooy sa bilan nga ne am na contrat bu nga xam ne bañ naa ko signé bu total jox nañ la ab direction lan mooy sa bilan non wàññi naa sama salaire sëñ bi ay résultats la ñu soxla qu'est-ce que vous avez fait en 5 ans 6 ans en tant que ministre en tant que directeur général xam nga yow démb maa ko dégg mu naan le président Ousmane Sonko même bu ñu ma dàqee ci ministère bi bokkoon na ci ñu ma doon défendre oui ay sénégalais yu bari dañ ko doon défendre parce que ñun njort bu rafet la ñu amoon ci moom mais bu ñu egsee aux affaires ba gis fu mu jaar moom nga gis tooxidu yu mu def ñun ñëpp on était déçus c'est ça la réalité man par exemple bu ma egsee juste ASER ma cité exemple OS Mina Thierno Alassane Sall ñu ngi ko nommé ministre de l'énergie en juin 2015 décembre 2015 donc 6 mois après ASER signe un contrat avec benn société bu ñuy woowee Mina distribution contrat wu 60 milliards pour électrifier 1144 villages. Le 30 décembre 2015 xam nga soo signé contrat ba pare dès l'instant ñu approuvé ko mën nga demander avance de démarrage mën nga demander aussi les avances au titre des dépenses engagées ñoom nag dañoo andi le 30 décembre vers midi ASER 2015 ñëw déposer la facture pour ne nañ fay la caution d'avance de démarrage ñu ne dañoo bëgg le 30 même ñu def ordonnancement bi def paiement bi ñoom ñu mën a dem encaisser le chèque le même jour instant boobu noonu au niveau de l'ASER il y a pas de couverture budgétaire suñu waxee couverture budgétaire c'est-à-dire ñu budgétiser projet bi naan telle année ou 2016 parce que 2016 lañ ko budgétiser woon mën nañu décaisser tant avance de démarrage yi par exemple ak les avances au titre de dépenses engagées ñoom bu ñu egsee ñu ne mënuñu décaisser waa ASER wax leen ko mënuñu décaisser actuellement parce que y a pas de couverture budgétaire te xam nga suñu ne budget xam nañ ne ministère de tutelle bi muy donc instant boobu noonu le délégant parce que il faut rappeler que ASER le maître d'ouvrage délégué du ministère de l'énergie donc le délégant j'ai pas dit délinquant j'ai dit le délégant c'était Thierno Alassane Sall en tant que ministre de l'énergie donc moom moo war a approuver budget bi yóbbu ko ministère des finances pour ñoom aussi ñu approuver il y a pas de couverture budgétaire waa ASER nee nañ duñu décaisser vers 17h 18h
ku ñu naan Farba Ngom xaabari ñëw ASER naan mun nañ def décaissement bi le même jour ba finalement ñu def ordonnancement bi def paiement bi le 30 décembre bloqué compense yi au niveau de la banque dem au niveau de la banque pour encaisser le chèque de 12 milliards de francs CFA sans couverture budgétaire. Farba Ngom lu ci yoonam nekkul ministre de l'énergie bokkul sa ci ministère bi lan moo war a tax moom Farba Ngom moom moo war a ñëw ASER ba li nga xam ne nee nañ duñ ko décaisser parce que y a pas de couverture budgétaire moom mu tax ñu décaisser ko. moo tax souvent suy wax ne laal nga ma laal suñu xel mën na ci ñaaw tuuti mën nañ ñaaw njort parce que effectivement il était acteur en tant que ministre de l'énergie. ñu jógee foofu noonu ñu defaat beneen décaissement 12 milliards encore pour naan avance de démarrage defaat beneen décaissement 3 milliards donc 27 milliards sur les 60 milliards alors que code des marchés publics ci avance de démarrage ak avance au titre des dépenses engagées 40% moo nekk le montant maximum bu ñu war a décaisser. ci lañ nekk ci projet bi mel noonu bi nga xam ne pour 12 mois lañ ko war a exécuter ñu décaisser plus de 45 milliards aujourd'hui nous sommes en avril 2025. xam ngeen ñaata villages yi ñu électrifié sur les 1144 368 villages. Bravo. 368 villages kese ba pare 45 milliards yi disparaître na moo tax man jàpp naa parquet financier dafa war a saisir ci dossier bi nii 45 milliards pour électrifier 1144 villages 368 villages rek lañ ci électrifié ça c'est factuel lii ab scandale la su ma la ne scandale am na kaa ñu débattre ci parce que xam naa ne am na ay choses ou bien benn dossier bi nga xam ne c'est sur la table des choses factuelles yi nga xam ne war nañ ci mën a waxtaan. yow au lieu de ça nga ne par contre ASER am na scandale ma ne la lan mooy scandale bi nga ne yow da nga fekk ñi signé contrat bu yàgg nga jël contrat boobu noonu renégocier ko fu ñu waroon électrifier 1500 villages nga yóbbu ko 1740 villages nee na loolu mooy scandale. fu nga fekkee benn contrat mu am ay surfacturation yow nga ne surfacturation duma ko naan dindi ces surfacturation là nee na loolu scandale la. fu nga fekkee contrat bi nga xam ne yow jàpp nga ne financement bi yëpp presque dañoo nar a importer affaire nga ne dañuy exiger que 50% du financement reste au Sénégal Thierno Alassane Sall nee na loolu ab scandale la. contrat bi nga xam fekk nga ñu signé ko ngeen waxtaan pour dugal ci ay affaire alternance moom nee na loolu scandale la. c'est ça c'est factuel ñun nag ci dossier yii nii lañ koy woo pour moom mu ñëw ñu débattre ci parce que nag il faut comprendre sa logique. Sa logique c'est que même bu ñuy nekk ak moom ci opposition bi il a toujours joué ce jeu-là à chaque fois fu opposition bi booloo woon par exemple ci benn sujet bi nga xam ne arrangé wul Macky Sall moom dina gën a def benn diversion bi nga xam ne ça fait l'affaire de Macky Sall. su ñu waxee démocratie 4 temps la le temps d'élection délibération décision ak reddition des comptes ñun temps reddition des comptes lañ nekk. ku wax reddition des comptes actuellement gis nañ effet bu muy def ci Sénégalais parce que ñëpp bëgg a xam seen xaalis fan la dugg ñen ñoo luubal moom nee na loolu amalu ko solo dina créer waat diversion pour defaat encore l'affaire de Macky Sall ñun nag duñ ko nangu Sénégalais yi duñ ko nangu moo taxoon ñun tey ñu gën pour andi quelques leeral pour ne ko ne ñun lu ñuy xaar ci moom moom mu ne ñu ne moom bu muy nekk aux affaires lan ak lan la def ñun ñu ñëw débattre ci ak moom parce que loolu rek la ñuy xaar ci moom muy benn. deuxièmement man soo ma ne lan mooy sa bilan moom Thierno Alassane soo ko ne lan mooy sa bilan maa ngi ko doon wax léegi ARTP mu ne wàññi naa sama salaire ñun amul kenn ko fiy gis mu nekk ab DG mu ñëw ci direction te fekk fa yenn yi nga xam ne jàppoon na ni di yoon te dindiwu ko man damay joxe sama exemple ASER rek vous avez vu le rapport de la Cour des comptes gis ngeen DG bi lu mu doon am man bu ma egsee yenn unité de gestion de projet yenn yi dañ leen naan 3 millions yenn yi lépp la ñu dindi ci suñu salaire est-ce que gis ngeen ñu communiquer ci parce que jàpp nañ loolu noonu du résultat yi mooy lu facture lu Sénégalais yi di xaar si ñun lu tax ñu votel ñu mais pas fekk nga nit ki mu ngi fayeeku lii wàññi naa ko et cetera loolu jàpp nañ du résultat gars c'est important parce que on parle d'intégrité on parle de dire que là dañoo war a wàññi le train de vie de l'État am na solo mais c'est pas que ça que les Sénégalais attendent de nous en tant que dirigeants moom aussi Sénégalais yi nekk loolu lañ doon xaar ci moom lu ñu doon xaar ci moom mooy poste yu ñu ko dënkoon yan jéego la fa def
mais pas que bëgg a gën a naan sama bilan mooy signé wu ma tel contrat sama bilan mooy wàññi naa sama salaire ñu koy xaar ci yeneen point nag parce que le frère Ngagne Demba Touré dina ci dellu si ci yenn contrat yi nga xam ne signé nag jàpp nañ sa moo gën a grave yenn yi nga xam ne bañoon na ko signé